mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di am mbégte bu baax a baax ànd ak yéen ci Trace 221 TV ak l'AVC la télévision près de vous mbokk yi xarit yi liñ doon waaj ay at di ko waaj ay bis bi jot na mooy le 19 avril di suba mu dox ci diggante ki nga xam ne moo di Eumeu Sène ak ki nga xam ne moo di Arène Dakar ñu ngi fii nag ci Fass Gueule Tapée ku ko wax Arène Dakar xale yaa ngi nii bëri fii lool yaatu lool topp ki nga xam ne moo di xale bu ndaw bi ñi naan ko borom Dakar ñi naan ko borom Jal Diop Sangomar alors mbokk yi xarit yi ñu fas yéene leen toppal lépp loo xam ne actualité la yaakaar naa ne ci ginnaaw bëri na lool li nga xam ne moo di mbooloo waaye damay xool kenn ku ne sa réaction ak ñi nga xam ne wala fii sama waa ji maa ngi lay siyaar bu ko defee maa ngi lay nuyu moo lépp jàmm de naka yitte lépp jàmm day daw rek alors bis bi ñu doon waaj ay bis di ko waaj ay fan ba mu des suba naka ngeen ko préparé naka ngeen ko waajee pour suba pare fépp kon ndam lañ àndaale incha allah rabbi day daw rek barki suñu Bamba deret gi quoi ak i borom daaru noo réew waa Pikine pare wuñ sax bu leen fekkee foofu noonu seen biir gaale na leen di fekk ñoo leen gën a pare fuuf gën leen yàqu barki sëñ Bamba mais Pikine ak Fass maanaam est-ce que jàpp nga ne dina yomb sama waa ji loolu du yomb oto bi non loolu du yomb sama cameraman non loolu du yomb xam nga la moo tax du yomb ñoo leen di fekk si mais buñ leen fekk see foofu noonu stade bi dañ koy tëj ñoo leen gën a pare fuuf aller ak retour barki sëñ Bamba di ñaan nag yàlla may ñu ndam bu sedd buy si barki sëñ Bamba xam ne mais lan ngay wax Ada muy bëre combat boo xam ne nii yaakaar naa ne bii mooy gën a combat bi nga xam ne moo koy gën a mën a yóbbu ci kaw ndax ñëpp ñi ngi naan Ada bu daanee mën na bëre li nga xam ne moo di roi des arènes incha allah rabbi Ada ñun amuñu lu ngay conseillé Ada xam na li ko war Ada xam na li ko war Ada xam na li ko war bu baax a baax te incha allah rabbi xoolal suba yaakatul wax ji moo fi nekk nii rek ay mënu ko daan te mën na xaa daan ak yooyu noonu loolu yëpp amul bu arbitre sifflé comme ni nga ko wax bu arbitre sifflé ñun ñooy diriger ñooy pousse moom du pousse du passe ñooy diriger ñooy bëre ñooy dóor ñooy daan incha allah mais sama waa ji ni nga ko waxee yomb na Eumeu Sène combat bu mujj xale bu ndaw la daan mooy roi des arènes bi Eumeu Sène ko daan bu yàgg waaw mais bokkul quoi xam nga bokkul mbëri bokkuñu tey Sa Thiès moo ngi nii daan Modou ki daan Sa Thiès Modou daan ko lamb du noonu bëre lamb reenu ñambi la te incha allahu rabi suba ñooy xeex ñooy stade bi ñoo koy feesal ñun ñooy tuus ñooy tuus mu neex ñooy bëre ñooy dóor ñooy daan kattanu yàlla incha allahu rabi ñun royal la ñuy xool combat royal bëreewu ngeen combat bi ëmb jaar jàll la incha allahu rabi ak sëñ Bamba Mbacke jaar jàll la dañ koy dóor dañ koy duma dañ koy daan incha allahu rabi lu ñuy bañ a dégg yëpp dinañ ko dégg suba incha allahu rabi ñu nag waa Pikine la mais lan ngay wax supporter yi aussi non à la violence nañ def tempo xam nga rek daw nank dal nank xam nga buñ demee ñoo ko fa am incha allahu rabi ak sëñ Bamba Mbacke waaw yow naag yaa ko faam waaw suñu suba rek di ñaan yàlla may ñu ndam bu sedd bu incha allah rabbi incha allah gaay waay waaw booy ndànk rek maa ngi ñëw yéen ñëpp maa ngi ñëw ñoo ñu dem gaay ndànk booy dama ndànk gaynde gi nuyu naa la. ah lu nga fay gën. mais gaynde gi naka ngeen waajee affaire yi. oh kay ay caméra kenn du jàpp ci mais moo tax maa ngi lay siyaar. da nga siyaar bu wér. mais ma gis mbooloo mi. waaw bilaay wutaloo benn jeu la quoi amul lépp. waaw ñëwal jàkkaarloo. waaw dem ñëw. waaw am na te gis nga ko quoi mais xam nga rek. combat de gars yi bilaay alpha ma war a ko wax Sénégal bu waree ñëppay génn. bilaay combat bu toll nii at waxoon ni début 3 combat quoi xam nga benn combat la yow benn te benn jeu la quoi da ngeen jeu xam nga bilaay. mais lan ngay wax Ada combat bi moo gën a am importance ci combat bi. xam nga xëy na ma war dara xam nga dafa war quoi. bi lay bëri combat war a dara bilaay wala amul leen daan dem jël combat bilaay. mais est-ce que jàpp nga ne combat bi da cee war a yàkkamti ndax ci mag la te am na expérience jàpp daal la quoi jàpp daal la bilaay jàpp daal amul leen quoi amul leen mag la quoi
am na tànk baaxatul. jàpp daal yomb na la sama waay. jàpp daal la. amul ba dàq bëre quoi. te monsieur le président bëri aar ngeen ci ko. billaahi tumba lu neex ñoo koy def dañuy taal ba stade wër na waa ci amul dara. aar sel amul leen. ba lumière bi mu waaj. voilà. yaa ñëwal lii. ñëwal rek kaay. bi Dakar bi la nga dugg. booy. Dakar bi la yaakaar bu ko la jox micro. maa ngi lay nuyu. ziar naa la. ma gis nga ñëw daal di croiser les bras nan la da ngaa tiit wala lan mooy problème bi. amuma tiitaay. ah amuma tiitaay. waaw kon lu ma waral nga ñëw rek daal di taxaw nii daal di croiser les bras. dama wóoru sama mor. aywa xale yi waay. jaañ làmb ngi nii. dama wóoru sama mor. jàpp daan la. waaw. jàpp daan ngay bëre ki nga xam ne moo di Eumeu Sène. jël na roi des arènes yàggul dara. daan na Sa Thiès roi des arènes. nga ne jàpp daan la est-ce que yombul. non Eumeu Sène dana am maa ko dàqa bëre fuuf. billaay. ci naka nga ko dàqa bëre da nga koo gën a nekk xale wala. dama defoon ne woon xale. moo ma jiitu ci làmb daal. waaye dama ko dàqa bëre. waaw. mais lan ngay conseillé Ada tey. boo ko doon yokk ci làmb ji suba. non suul tànkay rek dégg ngeen yaram yi. wallaahi. waaw. door ko duma ko daan ko. loolu laa am ci moom ci combat bi. waaw jërëjëf. waaye nee na ñu suul tànk yi. waaw booy. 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 bu ngeen bëggee jëf. waaye nee na ñu suul tànk yi. waaw booy. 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 bu ngeen bëggee ñu waxtaan. man bu ngeen ma poussé sama micro yi maa ko moom dama leen ko jox. dégg ngeen. waa kay. waaw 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 waaw. Ndakaaru sel de. Ndakaaru sel amul xalaat. da ngay tey. booy booy booy. waaw dal jàmm rek. dal jàmm booy Fass lañ dëkk. barki Seydina Mouhamed Fass lañ dëkk. waaw ñu ngi lay delloo ziar gars yi. ma gis tey mbooloo mi ñëpp génn. te suba la lamb ji. waaw gars yi Fass rek. waaw Fass mooy Ndakaaru quoi Ada moom Ndakaaru. waaw fii moom lépp gars yi noo la Ada rek. waaw moo mën a am lii yëpp. mooy doomu dëkk bi. mais combat bi. waaw maa jàpp nga ne mooy combat bi gën a métti seen i combat. non ñun lii defuñu ko combat sax. dégg nga du combat si ñun. waaye sa waay nag yow lii nag. lii du combat si ñun. déggoo ma ne daan droit des arènes bi ki jël déggoo ma ne arbitre sifflé moo tere combat bi jeex. bon Alpha su xalaat yow. arbitre sifflé moo tere combat bi jeex. moo tere combat bi jeex. mais bàyyi leen sama réalisateur bi mën a taxaw. maa la wax loolu noonu. mais tey boo doon yokk Ada. waaw expérience bi mu war a bëreeg suba. ak ki nga xam ne moo di Eumeu Sène ndax ku wax lamb. waaw Eumeu Sène lan nga koy wax. waaw calme rek lañ ko laaj. na dal quoi ñun yàqamti wuñu. ne ko Ada say supporters yàqamti wuñ. dalal quoi nga jël sa temps. ko xam ne kii ni jàpp la. kii boo koy téye muy bàyyi. bilaay walaay. dañ koy daan ci biir